man vie privée doomu aadama ci feebar bii rek laa gis ñu di ko bafouer comme c'est pas possible da ngay tiit sax feebaru nit nit ak feebaram lu ci yoonu nit surtout feebar buy rey man dama xëy dégg ñu ne président wu France dafa corona ñu koy tiwite di ko masaw ak di ko ndokkale man dama tiit sax ma ne lii mbaa jàmm la président France daa corona ñu koy Twitter di ko Facebook di ko def lu ne ak feebar ni mu nekkee secret ci nit rawatina feebar buñ ne day rey yéen gëm ngeen ne benn président de la république ci àddina dina feebar bu koy rey ñu koy wax mas ngeen dégg lool président bu feebar sax kenn du ko yëg président yi du ñu ay malaaka de dañuy feebar ndax seeni feebar dañ koy nëbb kon nag boo coronawee di ko wane ci biti moo lay wane garaawul wallaay bu doon corona ni waxi nii la garaawee di rey président en France bu feebaree kenn du ko yëg ba keroog muy wér te bu wéree sax gëw ma ñu wax ko nanu bàyyi kilifa yi ñuy affiché ci biti di wax ne feebar na te kilifa googu am na yeneen i feebar yu ne ci biiram te feebaram boobu kenn du ko wax mais am na kilifa yu cancer ay président ay ministre yu cancer mas ngeen dégg ñu wax ko kenn du ko wax parce que feebaru jàmbur la yoonu kenn newu ci lan moo tax ku corona ci ñoom ñu wax ñu ko kilifa yaa ngi cancer te yëgunu ko kon buñ coronawee soxlawul nu yëg ko ngeen baal ñu ak salaamaaleykum